waaw bisimilah Mbacke borom Touba jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi ziare bu baax di si jëte seen Mountakha te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Serigne Touba gi waaye di ziare seen am di Khady Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi di sandaat bu baax suñu buntu si Serigne Saliou sëñ Moutala moom sëñ Saliou Mbacke lii nag boo ko gisee mooy daayira tasaw du seexaar ndawi sëñ Saliou mi ngi sosu ci 2021 yaakaar naa te bu ma juumut tey ñi ngi seen juróomi at wala juróom benn at waaw ñoom nag ñu xamal leen ci ndawi sëñ Saliou Mbacke ci liggéey jaamu yàlla ak maanaam di organiser événement waaye tamit di investir ci liggéey sëñ Saliou Mbacke loolu de dañ siy sant sëñ Touba ndax sëriñ bi moo ne sama tey jii day gàcce sama démb loolu moom mën nañ ko jàngate ci liggéey bi ndax li gën a yéeme mooy ndawi sëñ Saliou ñu njëkk fi waaye am na lu mu indi loo xam ni xëy na mbooloo yi ñu ngi ko si roy ndax mbooloo dépassé na léegi ñëw rek ngir ànd nii toog waaw nga xam ne mbooloo dafa toll foo xam ni mbooloo moom mooy doole kon war na noo joxewaat beneen xar kanam ci ay investissement ndax bu ay ndaw la yoo xam ne danoo boole seen doole ak seen lépp maanaam nag fan teg suñu bët loolu moom yàgg nañ koo wax mooy dafa am kuréel goo xam ni ñu ngi koy wax Hizbut Tarqiyyah ñoom dañoo ñëw indi fi loo xam ne dafa mention spéciale ba liggéey Serigne Touba bi dañ koo wër képp ba tey ji lépp lu jug ñoo cee man kon ñun foofu lañ teg suñu bët ndax ndaw sëñ Saliou fa mu teg bëtam yaakaar naa lot na ci wax ko waaye day jëf rek jëm loolu moom ci jëwrin pour ma wax ci dina xaw a yéeme ndax dafa maanaam liggéey bi dafa bëri ay kiimaan maanaam dafa bëri ay kiimaan ndax maa lay fàttali ñi ko sosoon ñi ngi fi tey fukki soxna ak ñaar ñoo ko sosoon si atum 2019 biñ ñëwee ñu joyantal ko 2020 ñu commencé liggéey bi démb gis nga ziar bi ñu amal sëñ Moutala dañ koy amal chaque année dañuy dem Xelkom jóge fa dem ziar jóge fa ñëw si sa safar gi jóge fa dem waajal journée xasida kon dafa am événement yu diis yoo xam ne mi ngi ci waaye loolu li ñu ko may mooy mentalité boo xam ni ak maanaam benn cirque boo xam ne ndawi sëñ Saliou mi ngi koy doxee mooy maanaam nosu te di wax tuuti waaye di ci jëf lu bari nag waaw foofu lañ tënk liggéey bi loolu nag fi liggéey bi àgg loolu nag kiimaanu sëñ bi la loolu du noo si xuus waaye daal ndawi sëñ Saliou daal nan ko xaar de 2026 2027 2028 ci kanam incha allah rabbi ci yeneen projet yoo xam ne moom nekkatul lu naan lii la lambatuwun waaye danoo daj kon xam naa kàddu yi du gudd di santaat ñëpp ak jëwriñ yi ñu bokk liggéey bi son Dakar son Thiès son Louga Bambey Ziguinchor ak mboolem son yi ak soxna yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ñu ànd liggéey bi yéen ñu ngi leen di ñu ngi leen di siyaare waa Guédé TV di leen ñaanal seen site bi gën a yokk ca kanam suñu borom def si tawfeex defal leen li ngeen bëgg ndax kenn ku ne li ngay ñaan mooy yokkute ci liggéey bi ngay liggéey kon yàlla nañ leen di dégg fu nekk waaye daal ndawi sëñ Saliou daal benn mission la boo xam ni incha allah rabi suñu objectif dañ koy atteindre bu soobee sëñ Touba. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay fay ziar di nuyu waa Guédé TV bu baax a baax waaw man moom tur bi ndongali Maam Lamp la ñu gën koo xam ci Aboori Dial mu féete ci waañu cuisine doon fi ab dongalu xeebu waaw. tey bi ñu bëggoon a xam waajtaay bi naka ngeen ko waajee ak liggéey bi ci ñaari fan la mel nii léegi noonu nag ngeen def ba mbooloo mi te teew fii yëpp ngeen di leen mën a di jox ay xéewal ba ñu dee. waaw waajtaay gi moom daanaka ku xool fan yi yëpp affiche yi génn 48 heures lañ ci woote démb ziar la woon ziar bi weesu na tey ñu ngi ci journée xasida bi waaw démb ziar bi rek daanaka lu ëpp ñaar fukki mbana taal nañ ko te boobu waa daara ji kese la moo nekk li nga xamante ni moo jëmoon ci wàllum ziar bi
ngir berneelee ko daal ñi nga xamante ni ñoo bokk ci daara ji ak seeni invité yi nga xamante ni ñoo ñëwoon ànd ak ñoom ci ziar bi. waaw tey nag dañoo dolliwaat ndax journée xasida la ñu woote waaw dolliwaat nañ ci 13 waaw ñaar fukk ya woon démb dañ cee dolliwaat 13 ñaar fukk ak lu teg ya woon démb boog dañ cee dolliwaat 13 waaw maanaam mbir mi gën a yaatu gën a tawfeex ndax dañoo sóor ni ku woote journée xasida da nga ami gan waaw te bëgguñu kenn maanaam ñëw fi ba dem ni xewluwuma waaw wala nga am lenn looy jàmbat daal waaw bëgguñu loolu bëgg nañ daal képp koo xamante ni maanaam da ngaa ñëw nga daja fekk tawfeexu sëriñ bi ci côté yëpp waaw maanaam côté bu mu mënti doon rek nga daja fekk tawfeexu sëriñ bi. liggéey bi nag ngeen koy doxalee ba muy yomb ci yéen ngeen koy mën di def ba nga xam ne bu ngeen fi jógee da ngeen am réussite totale. waaw liggéey bi li waral mu yomb mooy danoo bokk pas-pas waaw ndax daanaka boo xoolee waañ wi ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lañ muy góor yàlla yi muy soxna yi ndax daanaka soxna mama mi nga xamante ni moo fi njiit daanaka boo xoolee moo fi gën a nekk xale waaye sunu borom moom la jiital waaw teewul nag maanaam ñëpp dañ koo jox cër di ànd ak moom ci liggéey bi ndax moom it daa nekk nit ku dal ku oyof ku bëgg liggéey bi waaw loolu daal moo waral ñun dañuy xàcceendoo di dóorandoo waaw boo duggee ci waañ bi moom munoo xam kii mooy kii munoo xam kii mooy kii ñun ñëpp dañuy maaseendoo àndandoo liggéey bi maanaam bu sottee di njariñ waaw. ñu ngi lay gërëm bu baax a baax kàddu yu mujj yi lan lay doon. waaw kàddu yi mujj yi sant rek waaw santati Serigne Saliou waaw di nuyu waa waañ wi yëpp tamit di leen ñaanal bu baax a baax lépp lu nu mën ren rek bu déwénee ñu mën lu ko raw waaw di ñaanal sunu jëwriñ Serigne Moussa Mbaye ak jëwriñ Baaraloo sunu borom gën leen a yàggal sunu kanam gën leen a kàttanal ndax wallaahi gis nañ njariñ li nga xamante ni moom lañ ñu amal waaw dañ leen di ñaanal bu baax a baax sunu borom yokk leen kàttan yokk leen mën waaw yéen it waa Guédé TV ñu leen di nuyu bu baax a baax te di leen jaajëfal. waaw mu mel ne waa commission culturelle bu ndaw Serigne Saliou ñi nga xam ne ñoo yore wàllum njàng mi di alxuraan ji ak xasida yi mu mel ne wax dëgg yàlla chaque année mooy ñi nga xam ne maanaam ñoo féetee alxuraan ji xasida yi programme bu mën a am rek ñun ñi nga xam ne ñoo sol gilet yu bleu yi ñooy jiir ci njàng mi muy 48 heures yi nga xam ne kat chaque année dañ koy def mu mel ne bala moo jub si daa am loo xam ne dañ koy jaayante ak sëriñ bi ak waa commission bi mu mel ne wax dëgg yàlla tamit ren ji donc ci leen xayma ci sunu groupe ahlu alxuraan bi muy waa commission culturelle jaayante na lu toll ci 15 kaamilu alxuraan karim waaw 15 kaamilu alxuraan jaayante nañ ko ak ay lim yoo xam ne yu tàkk wax dëgg yàlla lépp addayal ko jëm yi nga xam ne mooy Serigne Saliou ak soxna Fatou Seye mu mel na tamit bin xëyaatee tamit muy journée xasida bi comme ni ñu fekkee yaakaar naa ne 9h fekk nañu si biir base ñu toog ñun ñëpp biñ toogee tamit maanaam ñu ngi def ay limi ay kaamil alxuraan jot nañ ko jàng après dañ ko leeral pour xarmu bi mu mel ne tamit jàng nañ tamit ay limi xasida yoo xam ne limi xasida la moom tamit jàng na ci ay lim yu bëree bëri lu ñu jàng tamit dañ koy noté daan koy bind daan koy denc. waaw jërëjëf loolu am na solo waaw ñun moom xaaruñu ba nga xam ne ziar bi daa ñëw ñu doo commencé ndax avant ziar bi ñëw rek dañoo préparé woon jaayante ay kaamil alxuraan ñu def biir groupe bi chaque jour ku nga xam ne koy jox ñaari jukki léegi bés bu ne rek maanaam ba mu desee 15 jours rek ak 20 jours jàpp naa ne bis set dañuy wàcce benn kaamil alxuraan waaw bis set dañuy wàccee kaamil alxuraan def nañ ko ba nga xam ne ziar bi des ba ne ginnaaw suba la ci ne doog arrêté waaw jërëjëf loolu am na solo waaw boo gisee tey li ñu fekke nii mooy maanaam moom la tuddee saytu alxuraan ak xasida yi ndax njàng moom lépp daa jëm si li nga xam ne njàng moom dafa war a set dafa war a sell te loo xam ne daanaka da koy jël da ko def ba dafa addiya kon buñ sañoon ñu koy jàngee muy seetantal gi da ciy am solo ndax li ngi ñu fekk ñu def ni tey élément bu ne dañ lay xëcc boo ñëwee ñu jëm laa jox téere bi am nañu gaa yoo xam ne ci biir daara yi ay kaang lan bu ñëwee ñu saytu la léegi bu la saytoo bu ñu xoolee yow nga xam ne njàng mi sa baat yi yaa ngi leer na te wax dëgg yàlla tamit alxuraan ji leer na dañ lay bàyyi nga jàll ñu yóbbale commission ahlu alxuraan bu fekkee am ñoo xam ne tamit mën nanoo jàng alxuraan waa am ñoo xam ne xasida lañ gën a foore boo ñëwee tamit waa commission bi du ñëwee dañ lay saytu ci xasida yi léegi bu la saytoo ci xasida yi tamit wax dëgg yàlla boo jàllee dañ lay bàyyi nga dem ci ñu nga bàyyi nga dem ci commission xasida yi ndax ñaari tampo la ndax boo gisee tamit barse bi daanaka ñaari tampo rouge bi mooy mi nga xam ne commission alxuraan la nekk bu fekkee bleu bi mooy ñi nga xam ne commission xasida yi lay nekk commission bi nag wax dëgg culturel moom yombut jamono ji ñu toll moom yombut waxuma da nga fa dugg de waaye ba nga fa dugg da nga fa teg lu leer ndax amul da ngay jekk-jekk jógee fee rek ñëw soto sile ñu bàyyi la nga dugg déedéet loolu moom jeex na da cee jeex maanaam boo ñëwee tey lu mu gàtt boo ñëwee dañ lay saytu xool bu fekkee tamit li ngay jàng leeral suñu nopp dañ lay bàyyi nga jàll waaye bu ñu leeree tamit li ngay jàng tamit leerul moom wax dëgg yàlla moom macha allah da ngay taxaw xaar rek incha allah ñu xool bu ñu dugal incha allah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw nuyoo ak ziar
maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa question bu am solo boobu comme waa commission culturelle kenn ku nekk xam na ne maanaam liggéey bi dañ leen cee jiital ci kanam moo tax ñu am ci ak taxawaay bu am solo ci diggante 48 heures yi ñu waajal ko waajal bu am solo ci ay kaamilu alxuraan ak ay limu xasida waa commission culturelle ñi féete ci alxuraan bi daanaka jàng nañ fi lu toll ci 66 kaamil ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax bu nekkee tamit ñi féetee ci wàllum xasida bi jàng nañ 959 wakaana xaqan tuxfatu jàng nañ 565 tuxfatu jaalibatul maraaxib jàng nañ 126 tuxfatul ula jàng nañ 12 tuxfatul ula Matlabul Fawzeyni jàng nañ ci 30 nañ tamit ay salaatu ala nabi lu am solo def nañ ci 313 ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax loolu ñu ngi ciy jaajëfal suñu saydaa yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite loolu dañuy def par ay jukki kenn ku nekk ñu la wax boo xëyee ñoom tamit ñu nekk ay ñu jàmbaar bëgg liggéey bi ba pare takku ndax kenn ku nekk boo xëyee bala ngaa def dara jukki bi ñu la jox ci kaamil bi da nga koo jàng ba pare dugal ko soo ko def lenn looy def kon loolu ñi yor wàllum alxuraan bi tamit ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax ndax kenn ku nekk da ngay bàyyi sa yitte def lii daara ji soxla ba pare nga soog a dem nekk ci li nga nekk noonu tamit la demee ci wàllum xasida yi ndax joxewuñ kenn ne lim da ngay jàng lu la neex waaye dañoo joxe ne da ngay jàng lu la neex ñoom tamit ñu am pastef ba bëgg a dee ñu leen a jàngal lu la neex rek ñi da ngay gis kuy jàng 10 jaalibatul wala 10 maraaxib loolu lépp seenu njàmbaate la ak bëgg liggéey bi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax loolu ndaxte boo nee jàngum alxuraan ak xasida dafa war a sell war a jaar ci yoon ndax tey jii mën ngaa gis koo xamante ni maanaam xamayata commencé na naa sa yam xamayata boo ko jëlee jaxase ko jël jukki nga jox ko jukki baqara mën na ko yàq loolu moo tax ñu ne dañuy saytu liggéey bi ku nekk fa nga war a dem ñu yóbbu la fa am na koo xamante ni tamit jàngul alxuraan nga bëgg koo ñëw jox ko alxuraan da koy jaxase loolu moo tax loolu moo andi saytu bi ñu koy saytu bu wér ñi war a dem ci alxuraan bi ñu yóbbu leen ci alxuraan bi même bu nekkente ni ñu am 10 kaamil yu wér te jaar yoon moo nu gënal ñu am 100 kaamil yoo xamante ni jaarul yoon te am nañ programme boobu ndaxte maanaam du ñu jël koo xamante ni rek maanaam jàngul wala jàngam soriwul ñu beddi ko ku jàngul dañ lay topp saytuwaat la daal lay jàngalaat ba nga mën a ñëw fekk si waa groupe 1 maa ngi lay jaajëfalaat bu baax ci question yi di santaat waa commission culturelle bi yëpp fa laa bokk asalaamaaleykum wa rahmatullah